chaîne bii di al ibadatu wal xidma ngeen mën cee am ay waxtaani diine. al ibadatu wal xidma di jaamu yàlla ak liggéeyal islam. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaar di jiital ci suñu nuyoo ak ci suñu ziyaar sëriñ Muhammadul Muntaqa di ñaan suñ borom tabaaraka wa taala gën a guddal aw fanam gën a wéral aw yaramam ba mbooleem naal yi nga xam ni naalal na ko lislaam di ca yéene jaamu yàlla ak liggéeyal Cheikhul Khadim suñ borom may ko mu eggale ko ak jàmm tan ànd koog moom ci daje Cheikh na Ahmadul Khadim li ki noonu di nuyu mbooleem njabootuk Cheikhul Khadim gi yëpp waaye tamit di nuyu njabootuk sëriñ Abdul Qadir te ka nekk ca bopp ba tey ji di sëriñ Cheikh ñu di ko ñaanal moom ak mbooleem njabootuk sëriñ Abdul Qadir suñ borom guddal seeni fan wéral seeni yaram barkel seeni wërsëg te mottili seeni naal ci liggéeyam Cheikhul Khadim bi di nuyu tamit mbooleem mbokki jullit yi nekk ci réew mi ak fun man di nekk di jokk mbokk gu lislaam gi ci ñoom gannaaw nuyoo bi ak ziyaar bi tey ci bis bu barkeel bii di ñetti fan itam xarit di bisub Cheikh Abdul Qadir Mbàkke ñu di ko ci fàttaliku di ko ci ñaanal ñu am xasida gun def ci moom rek fas yéene dikk ànd ko ak yéen dundale ko bis bi xasida gi nag ñi ngi ko tënk ci xarafi Cheikhuna Abdul Qadir Mbàkke as-sunniyu sofiyu te moo di suñu sëriñ Abdul Qadir mu Cheikhul Khadim sëriñ Abdul Qadir Mbàkke sëriñ Abdul Qadir moom nga xam ni léppam sunna la woon doonoon ab sufiyanke mani shawqi ilayka ila amdaaxika alqalama daa fa xuz midaxiya furxata alulama mani ko shawqi ilayka nammeel gi nga xam ni am naa ko jëm ci yow daa woona ilaa am daaxika jëm ci taggala alqalama sama xalima fa xuz midaxi kon jëlal samay tagg yaa furxatal ulama yow sëriñ Abdul Qadir mi nga xam ni da nga nekkoon di mbégteem borom xam-xam yi namm gi ma la namm daal ak cofeel gi ma am jëm ci yow dafa wëlbati sama xalima woo ko jëme ko ci mu tagg la yow mi nga xam ni mbooleem borom xam-xam yi dañ la daan bége yaa waarisal qutbi fii xalqin wa fii xuluqin yaa zat tabattuli wal ixbaati kal uzama ma ni ko yaa waarisal qutbi yow mi nga xam ni yaa doon qutbu ba muy Cheikhul Khadim fii xalqin yow mi nga xam ni da nga koo donn ci bind wa fii xuluqin dellu donn ko ci jikko yaa zat tabattuli yow mi nga xam ni da nga dog woon rek jëm ci yàlla subhaanahu wa taala jëmale sa lépp ci yàlla wala ixbaati waaye doonoon koo xam ni tamit da nga wëlbatiku ci sa lépp jëm ci suñ borom tabaaraka wa taala la suñ borom waxoon rek wa axbatu ila rabbihim yow loola ca nga nekkoon jaam nga woon boo xam ni sa lépp rek da nga ko wëlbati jëme ci suñ borom tabaaraka wa taala ma ni ko xabata min makrumaati saadati al uzama shay'an kathiran bihi quddimta muhtarama ma ni ko yow sëriñ Abdul Qadir xabata denc nga xabata nëbb nga min makrumaati saadati ci teddi nga yi nga xam ni moom la ñuy nawe sang yi al uzama sang yooyu nga xam ni ay nit ñu màgg leen denc nga ca shay'an kathiran lëf lu bari bihi ca loolee nga xam ni nag denc nga ko ci ay tedd nge quddimta ca leen la jiital muhtarama ngay ku ñuy wormaal yow daal tedd nga yi nga xam ni dañ koy nawe sang yi nga xam ni loolu moo gën a foor ca la ñuy denc yow denc nga ca lu bari loo xam ni ca lan la jiitale ngay ku ñu wormaal ma ni ko najaxta yaa saaxiba tawxidi nujxuka laa yartaabu fiihi alladi tawxida ma xurima ma ni ko najaxta yow de antu nga am nga réussite yaa saaxiba tawxidi yow mi nga xam ni da nga nekkoon di borom tawxid doo doon ku wéetal yàlla nujxuka réussite bi nga xam ni nag am nga ko laa yartaabu fiihi du ca sikki sàkka alladi koo xam ni maa xorima xañeesu ko ak tawxida ak wéetal yàlla ma ni ko yow borom tawxid ji yow de ku yàlla defal nga ak antu nga ku am réussite nga sa antu googu nga am ak réussite gi nga am nag ci sa tawxid
loolu ku yàlla xañu tawxid du ko sikki sàkka ma ni ko ardayta rabbaka bi tawxidi muctasiman bihi ictisaaman nafa an qalbika zulama ma ni ko ardayta gërëmloo nga rabbaka sa borom ci lan nga ko gërëmloo bi tawxidi ci ak wéetal ko muctasiman nga doonoon ku ngoy bihi ci yàlla ictisaaman ngoy goo xam ni nafa dafa dàq ak zulama mbooleem luy ay lëndëm an qalbika wali sab xol yow daal gërëmloo nga sa borom ci wéetal ko doonoo nit koo xam ni da nga ngoy ci suñ borom tabaraka wa taala ngoy gi nga ngoyoon ci suñu borom nag dafa dàq lépp luy lëndëm wali sab xol an qalbika zulama tawxidu kaffa fama ashrakta billahi shay'an qattu lam tulama ma ni ko kaffa fekk na at tawxidu wéetal yàlla ak zulama mboolem lëndëm yi an qalbika wali sab xol yow Sëriñ Abdul Qadir fama ashrakta billahi shay'an musoo bokkaale yàlla ak lenn xattu benn yoon musta am lam tulama moo tax kenn yeddeesu la yow daal kenn yeddu la yow daal wéetal yàlla dafa fekk lépp luy ak lëndëm wali sab xol ngay koo xam ni musoo bokkaale ak yàlla lenn doon koo xam ni tamit kenn du ko yedd bi zikri iblisa tan fii kunta mubtadiran li kulli ma allaha yurdi lam tazal alama ma ni ko kunta nekkoon nga tan fii daan dàq bi zikri ci tudd yàlla iblisa iblis mubtadiran nga nekkoon di koo xam ni da ngay gaawantu li kulli ma jëm ci lépp loo xam ni yurdi loolee dafay gërëmloo allah yàlla lam tazal yow daal dañoo alama di koo xam ni mandarga moo xam ni ñëpp dañ laa xam ci saw melokaan wu rafet doon koo xam ni kenn umpulewu la ma ni ko darata anka bi zikrillahi kulla lagan wa batilin mustaqiman qalbuhu salima ma ni koy Sëriñ Abdul Qadir darata anka jiñ nga walis la bi zikrillahi ci tudd yàlla kulla lagan lépp loo xam ni ay neen la wa baatilin ak lépp loo xam ni ay caaxaan la lépp loo xam ni ay caaxaan laa ki neen daal loolee jiñ nga ko mu wëlis la ci di tudd yàlla ak saxoo koo fàttaliku mustaqiman nga doonoon aji jub joo xam ni qalbuhu ab xolam salima xol bu mucc la al istiqaamatu qad saanatka an zalalin wa awsalatka ila man awjada nasama ma ni ko al istiqaamatu njub gi nga xam ni làqoon nga ko qad saanatka ñoŋal na la an zalalin walif lépp loo xam ni day taxa tarxiis wala muy jur ay rëcc-rëcc wa awsalatka sa njub googu nga xam ni làqoon nga ko muy al istiqaama yeggale na la ilaa man jëm ci yàlla mi nga xam ni awjada nasama moo sàkk mbindeef yi ma ni ko lam taltafit li siwa man anka taatuhu kullal manakiri tan fi xaawiyan qisama ma ni ko Sëriñ Abdul Qadir lam taltafit musoo geesu li siwa man jëm ci yàlla jëm ci kudul yàlla mi nga xam ni tan fii dafay dàq anka walis la taatuhu topp gi nga koy topp kullal manakiri mbooleem yi nga xam ni des koo sib xaawiyan ngay aji làq qisama ay cër yu rëy ci jaamu gi nga xam ni yaa ngi ko koy jaamu ma ni ko yow de musoo geesu di jëm ci lenn lu wuute ak sa borom tabaaraka wa taala mi nga xam ni topp gi nga koy topp ak di ko jaamu daf lay fegal lépp loo xam ni les cibles ma ni ko qad kunta abdan muniban laysa yashghaluhu shay'un an illahi yaa man bittuqaa wusima ma ni ko qad kunta nekkoon nga abdan di ab jaam muniban boo xam ni ab delluwaakoon la jëm ci yàlla laysa yashghaluhu nga xam ni du ko soxlaal shay'un lenn anillahi walis yàlla yaa man yow mi nga xam ni wusima mandargaalees na la bittuqaa ci ak ragal yàlla ma ni ko yow daal nekkoon nga di ab jaam boo xam ni ku daan dellu ci sa borom tabaaraka wa taala nga doonoon jaam boo xam ni lenn du ko soxlaal walis yàlla yow mi nga xam ni da nga nekkoon di koo xam ni ñépp dañ la daan mandargaal ci ak ragal yàlla ma ni ko al iqtidaau bi ahlillahi man wasiqu bihi ibadan lahu awlaaka xayranama ma ni ko al iqtidaau roy gi nga xam ni nag yaa ngi ko doon roy yow Sëriñ Abdul Qadir bi ahlillahi ca nit yàlla ya man nitu yàlla ñooñu nga xam ni wasiqu bihi dañoo sukkandiku ci yàlla ibadan lahu doonoon ay jaamam awlaaka roy gi nga doon roy ci ñoom méngale la defal na la xayranama ngën ji yokku yow daal bokk na ci li tax sag ragal yàlla di yokk sa xam-xam di yokk sa jëf ju baax di yokk sa njub di yokk sa dëddu àdduna di yokku sag jaamu yàlla di yokku roy gi nga xam ni da nga koo soxoon
dangaa saxoon di ko roy ci nit yàlla yi nga xam ni ñoom dañoo sukkandiku woon ci suñu borom tabaaraka wa taala doon ay jaam yu koy jaam yoo xam ni boolewuñ ko ak lenn ma ni ko daxalta fi xisni tawxidil ilahi fala yanxu ilayka ada man yacbudu sanama ma ni ko sëriñ Abdul Qadir daxalta dugg nga fii xisni tawxidil ilahi ci seŋek wéetal yàlla fala yanxu ilayka moo tax du la jublu ada man lori koo xam ni yaabudu sanama day jaamu aw xërëm ma ni ko yow daal seŋe gi nga xam ni ci nga duggoon nga xam ni moo la aar mooy seŋey wéetal suñu borom tabaaraka wa taala di ko jaamu te doo ko booleeg dara moo tax lori kuy bokkaaleeg yàlla ak di jaamu leneen du la jublu mukk rabixta qaadat laka al arbaaxa fi alanin ibadatullahi maa ixdaami man ganima ma ni ko rabixta tonow nga yow sëriñ Abdul Qadir qaadat wommat na laka ñeel la al arbaaxa tonoya fii alanin ci lu bir ibadatullahi jaamu yàlla maa ixdaami man ak liggéeyal ka nga xam ni ganima màng na aw yiw ta kookee mooy Cheikhul Khadim yow daal tonow nga la wommat tonoya jëme ci yow nag mooy jaamu yàlla ak liggéeyal Cheikhul Khadim radiyallahu anhu mi nga xam ni lépp luy aw yiw màng na ko ma ni ko ixdaamu walidikal barril mukarrami man ixdaamu walidikal barril mukarrami qad awlaaka yaa dal huda wal xashyati niama ma ni ko ixdaamu walidika liggéeyal sa waajur wa albarri kay aji baax al mukarrami kay ku ñu teral ta moo di Cheikhul Khadim qad awlaaka méngale na la yaa dal huda yow mi boroomu njub wal xashyati akuk ragal yàlla an niama xéewal ya liggéey bi nga xam ni da ngaa saxoon di ko liggéeyal Cheikhul Khadim radiyallahu anhu te liggéeyal Cheikhul Khadim la ca jiitu ci taalubeem mooy fexe ba melokaan wa nga xam ni moom la gërëmal ab taalubeem melokaan woowee nga tàqoo ak moom loolee nag ci la sëriñ Abdul Qadir nekkoon ma ni ko mawaahibullahi qad qiidat ilayka bila shakkin bi ixdaamika cheikh alladi zaama ma ni ko mawaahibullahi may yàlla yaqat qiidat wommatees na ko ilayka mu jëm ci yow sëriñ Abdul Qadir bila shakkin ci la amul benn sikki sàkka bi ixdaamika ci liggéeyal ga nga xam ne yaa ngi ko doon liggéeyal al cheikh alladi sëriñ boobee nga xam ni zaama dafa jiite ñëpp te moo di Cheikhul Khadim ma ni ko bi xidmati cheikhi min rabbil waran jalabat laka al mawaahibu yaa man laazama al xidama ma ni ko in jalabat ñoddeeku na xëccu na bi xidmati cheikhi ci liggéeyal sëriñ Tuubaa min rabbil wara tukkee ci yàlla may borom mbindeef ya laka ñeel la almawaahibu mayya yaa man yow mi nga xam ni laazama da ngaa takkoo woon alxidama ak liggéeyal Serigne Touba yow mi nga xam ni daal da ngaa saxoon ci liggéeyal Serigne Touba liggéey gi nga ko doon liggéey nag tax na mboole may suñ borom tabaaraka wa taala yi wommatu na jëm ci yow anta al imaamu alladi xaaza taqadduma za qadrin lahu rabbuhu qad sabbata alqadama ma ni ko anta yow Serigne Abdul Qadir al imaamu alladi yaay ilimaan ji nga xam ni xaaza laq na at taqadduma ak jiitu za qadrin di borom daraja joo xam ni sabbata qad sabbata dëgëral na qad sabbata saxal na lahu ñeel ko rabbuhu boroomam alqadama ab ndëggoom ma ni ko yow daal yaay imaam ji nga xam ni laq nga ak jiitu doon borom daraja joo xam ni suñ borom tabaaraka wa taala moo dëgëral sa ndëggu saxal ko ba doo tarxiis ma ni ko kunta salaata tuqimullaha tazkuru fiha bil xushuuci fala talqa gadan nadama ma ni ko yow sëriñ Abdul Qadir kunta nekkoon nga tuqiimu daan taxawal as-salaata julli tazkuru da nga daan fàttaliku fiihaa ci sag julli allah yàlla bil xushuuci ànd ak toroxlu akuk ragal yàlla gu mat sëkk fala talqaa kon yow doo daje gadan ak ëllëg nadama benn rëccu ma ni ko yow daal nekkoon nga di jaam boo xam ni da nga daan taxawal julli waaye nag la tax suñ borom tabaaraka wa taala santaane julli moom nga doon def te moo di wa aqimi salaata li zikri sag julli lépp fàttaliku yàlla la fàttaliku yàlla ak di ko sàbbaal ak di ko bàkk ci ay melokaanam ak turam yu kawe ma ni ko loolu nag moo tax ëllëg yow doo daje ak benn rëccu ma ni ko kaanat masaa'ika lir ridwaani qaa'idatan fi sirri wal jahri yaa man taaba al qudama ma ni ko kaanat nekkoon na masaa'ika say jëf yow sëriñ Abdul Qadir qaa'idatan di aji wommat la lir ridwaani jëm ci ngërëmul yàlla fi sirri ci li yolu wal jëhri ak ci lu bir yaa man yow mi nga xam ni taabaa da ngaa topp alqudama ña jiitu woon te moo di nit yàlla yu mag ya man ni ko yow daal say jëf yëpp daf la daan wommat jëmale ci ngërëmul suñu borom ci lu yelu ak ci lu bir yow mi nga xam ni musoo deñ di topp jeexiti nit ñu baax ñi fi jiitu ma ni ko yahdika fi'luka wal aqwalu jumlatuha ila rida zi baqa'in lazama alqidama ma ni ko yahdika dafa musa sax di la gindi
fi'lu ko sa jëf wal aqwaalu ak say wax jumlatuha mboole seen ila rida zi baqain jëmale ci ngërëmul boromuk des goo xam ni laazama ak desam dafa taqoo alqidama ak jiitu tamoo di am goo xam ni amut fu mu tàmbalee amut fu mu yem ma ni ko yow daal say wax ak say jëf yëpp dafa saxoon di la gindi jëmale ci ngërëmul yàlla mi nga xam ni mooy borom des gi nga xam ni dafa taqoo akuk jiitu ma ni ko araxaka zuhdu fi dunya fa zuxrufuha maa garraka alxayra taxwi inda man karuma ma ni ko yow sëriñ Abdul Qadir araxaka noppal na la az-zuhdu fi dunya dëddu àdduna fa zuxrufuha yow daal taarub àdduna yow daal fa zuxrufuha taarub àdduna maa garraka musulaa wor taxwi kon yow da nga làq alxayra aw yiw inda man fa yàlla ma nga xam ni karuma tedd na ma ni ko yow daal dëddu àdduna ci la sab nooflaay nekkoon àdduna daal musulaa tax a xëy musulaa tax a gont àdduna daal da nga koo wanoon ginnaaw moo tax mbooleem yi nga xam ni taarub àdduna la woon amu ci lenn loo xam ni mus na laa mën a wor ba dox sa diggante ak sa borom tabaaraka wa taala moo tax nag sa borom moomu da nga làq aw yiw fa moom ma ni ko laka istiqaamatuka al axwaala jumlataha qad aslahat wa hiya tanfi anka ma xaruma ma ni ko qad aslahat yéwénal na qad aslahat defar na laka ñeel la istiqaamatuka sa njub al axwaala jumlataha mbooleem say mbir wa hiya te istiqaama googu nga xam ni làqoon nga ko tanfi anka moo la daan dàqal maa lépp loo xam ni xaruma dafa xaram ma ni ko yow daal yaa ngi saxoon rek ci al istiqaama googu nag moo defaloon mboolem say mbir moo ko defar moo ko yéwénal te istiqaama googu tamit nag moo la fegaloon lépp loo xam ni lu suñ borom tabaaraka wa taala xaraamal la ma ni ko saabaqta bil himamil axyaara munxaritan fii silkihim laka qaadal mukrimul karama ma ni ko saabaqta yow sëriñ Abdul Qadir njëkkante nga rawante nga bil himami ci sa yitte al axyaara nit ñu baax ña mun xaritan nga doonoon koo xam ne nii da nga soobu fii silkihim ci seenu càllale qaada wommat na la ka ñeel la al mukrimu yàlla ma nga xam ne mooy teral ku ko soob al karama teraangaam ma ni ko yow daal musoo deñ di njëkkante ak di rawante ak nit ñu baax ña ci sa yitte yu kawe nga doonoon koo xam ni tamit da nga soobu seenu yoon doonoon koo xam ni tamit yàlla mi nga xam ni mooy teral ku ko soob moo la wommatal teraangaam ma ni ko sami'ta sam'a muti'in amra malikihi rabbil baraya bi ikhlaasin wa man sarama ma ni ko sami'ta dégg nga sam'a muti'in déggu koo xam ni dafa musa sax di topp amra malikihi ndigalul yàlla boroomam rabbil baraya yàlla mi nga xam ni mooy boroom mbindeef yi bi ikhlaasin waaye nag yaa ngi doon topp ndigalul sa borom ci ak sellal waman sarama nga doonoon koo xam ni musoo dog ci topp gi ngay topp sa ndigalul sa borom tabaraka wa taala ma ni ko najaxta yaa mudd min assumtil muniba ila mawlaahu yaamam bi zikrillahi jalla sama ma ni ko najaxta am nga réussite yaa mudd min assumti yow mi nga xam ni da ngaa saxaloon ak noppi al muniba yow mi nga xam ni foo toll yaa ngi daan dellu ila mawlaahu jëm ci yàlla boroomam yaaman yow mi nga xam ni sama kawe na bi zikrillahi ci tudd yàlla ak fàttaliku ko jàlla moom yàlla màgg na ma ni ko yow daal am nga ak antu am nga réussite ndax da nga saxaloon ak noppi ci lépp lu amul njariñ waaye nag doonoon jaam boo xam ni foo toll yaa ngi dellu ci sa borom tabaaraka wa taala di ko fàttaliku di ko tudd ma ni ko kon nag loolu moo tax yow am nga antu ak réussite boo xam ni kenn du ko werante ma ni ko nilta rida fanqalib lil jannati suada mujawiran fi jinaanillahi man qasama ma ni ko nilta am nga ar rida ngërëmul sa borom fanqalib léegi nag kon mën ngaa wëlbatiku lil jannati jëm aljanna mujaawiran nga dem dëkkaale as suada ñetexe fii jinaanillahi ca aljanna yàlla ja man yàlla moomu nga xam ni qasama moo séddale ay wërsëgam ci diggante ay jaamam ma ni ko yow daal léegi nag mën ngaa wëlbatiku nag dem aljanna nag dëkk fa dëkkaale ak ña nga xam ne nii ñoo texe ci ngërëmul suñu borom tabaaraka wa taala mi nga xam ni mooy séddale ay wërsëgam ci diggante ay jaamam ma ni ko bu ko defee nag yatiika akramu rizqin minhu za ghurafin mabniyatin xaalidan fiha ma al kurama yatiika mu lay dikkal akramu rizqin ngën jaa teddu wërsëg min hutukee ci yàlla daa xurafin ngay boroomi
saal di boroomi néeg mabniyatin yoo xam ni dees la koy tabaxal xaalidan fiiha nga sax ca ma al kurama ànd ak ñu tedd ña yalqaaka fiiha al ahibaau lkiraamu ma an daa raaxatin wa hanaain xaawiyan karama yalqaaka fiiha muy dajeeg yow ca sa wàccuwaay yooyee al ahibaul kiraamu sa soppe yu tedd ya muy cheikhul xadim akuk njabootam ma an boole seen la raaxatin nga doon boroomuk nooflaay wa hanaain nga doon koo xam ne nii boroomuk ndokkeel nga doon ko nii ndokkeel ci lépp luy aw yiw xaawiyan di aji laq karama tedd ngay suñu borom uskun bi ridwanihi lfirdawsa da busharin wa rahmatin ya taqiyan kaana muhtarama ma ni ko uskun dëkkal bi ridwanihi ci ngërëmul yàlla alfirdawsa jannatul firdawsi da busharin ngay boroomi mbégte wa rahmatin ngay boroom yërmande yaa taqiyan yow aji ragal yàlla ji nga xam ni kaana nekkoon nga muhtarama di ku ñu wormaal ma ni ko tey jii nag mën ngaa dem dëkk ca jannatul firdawsi doon boroomi mbégte waaye nag doon ku làq ngërëmul yàlla yow mi nga xam ni da nga nekkoon di ku ragal yàlla koo xam ni ñépp la wormaaloon ma ni ko li sunnatil Mustafa qad kunta muttabi'an yaa man laha xaarisan qad kunta lam tahima ma ni ko qad kunta nekkoon nga muttabi'an di aji topp li sunnatil Mustafa ñeel sunnas ku ñuy tànn ka muy yonent yàlla Muhammad yaa man yow mi nga xam ni qad kunta nekkoon nga laha ñeel sunnas yonent yàlla Muhammad xaarisan di aji wattu lam tahima yow daal musoo nekk ci lenn loo xam ni ak defele wala nattable la nga defoon daal mooy teg sa tànk ci lu leer muy sunna si yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ma ni ko saddaqta xayral baraya kunta sunnatahu tuti'u fil jahri yaa man qad abal wahama ma ni ko saddaqta dëggal nga xayral baraya ngën ji mindeef kunta nekkoon nga tuti'u daan topp sunnatahu sunnaam fil jahri ci lu bir yaa man yow mi nga xam ni qad aba bañ nga al wahama lépp loo xam ni ak defe la yow daal la nga daan def mooy teg sa tànk ci siraatal mustaqim di jaamu yàlla ci lees xam te moo di alquranul karim ak sunna si yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ma ni ko sabarta sabra taqiyin bil jihaadi hawa maa kaffa anhu gurura nafsi wan niqama ma ni ko sabarta muñ nga sabra taqiyin muñuk aji ragal yàlla joo xam ni hawa laq na bil jihaadi ci jihaad ak bakkanam maa kaffa anhu loo xam ni moo ko fegal gurura nafsi wari bakkan wan niqama ak i mbugalam ma ni ko yow daal muñ nga muñuk aji ragal yàlla joo xam ni ci jihaad gam daan jihaad ak bakkanam ca la làqe loo xam ni fegal na ko wari bakkan ak ay mbugalam warista fi chiyami cheikh alxadima lahu xalifatan yaa muniban laazama laqama ma ni ko warista doonnu nga fi chiyami ci say jikko ak cheikh alxadima cheikhul xadim xalifatan lahu nga doonoon ab xalifaam yaa muniban yow delluwaakoon bi nga xam ni da nga daan dellu ci sa borom laazama doon koo xam ni da nga taqoon al laqama yoon wu jubba yoon wu leer wa te moo di siratullahi almustaqim ma ni ko fuddilta bil ilmi wal a'mali maa adabin bihi qarubta min allahi alladi azuma ma ni ko fuddilta gën a lees na la bil ilmi ci xam-xam wal amali ak ay jëf yu baax ma adabin ak teggin yoo xam ne bihi ca teggin yooyee qarubta nga jege min allahi alladi ci yàlla mi nga xam ni azuma màgg na ma ni ko yow daal jege gi nga jege yàlla yaa ngi ko am ci xam ak jëfe sa xam-xam boole ca ab yar ak ay teggin yar ak teggin moomu nag moo tax nga jege suñ borom tabaraka wa taala mi nga xam ni mooy aji màgg ji ma ni ko yuulika fi jannatil firdawsi rahmatahu man laa yazaalu rahiman furhatal uzama ma ni ko yuulika yàlla na la méngale fii jannatil firdawsi ci jannatul firdawsi rahmatahu yërmandeem man yàlla mi nga xam ni laa yazaalu du deñ mukk rahiman di aji yërëme furhatal uzama yow mi nga xam ni nekkoon nga di koo xam ni mbégteem mboolem nit ñu màgg ñi nga yurdika man abtaghi minhu salata liman fi mislihi la yujidu nazma man nazama ma ni ko yurdika yàlla na la gërëm loo yow sëriñ Abdul Qadir man yàlla mi nga xam ni abtaghi maa ngi sàkku minhu ci moom as-salaata ak julli as-salaata ak xéewal liman ñeel yonent yàlla moom Muhammad mi nga xam ni la yujidu du amal solo fii mislihi ci ku mel ni moom an nazma ab nose man nazama kay nose ma ni ko maa ngi lay sàkkul suñu borom tabaraka wa taala gërëm loolu ci ay xéewalam loolu nag maa ngi koy sàkku ci moom ci daraja yonent yàlla Muhammad mi nga xam ni képp koo xam ni yaa ngi yëkkati xalima di sadd ay way mënoo sadd ay way
ci ku mel ni moom alayhi salaatu wassalaam. mbokk yi kon loolu mooy xasida gi nga xam ni moom lañ indi woon ci bisub tey bii doon ko barkeeloo ci Cheikh Abdoul Qadir Mbacke di ñaan suñ borom tabaaraka wa taala nungul ñu ko te boole waat ñu ca xaaj koy téewe déwén te defal ñu fekke gu rafet ci daje Cheikh Abdoul Qadir Mbacke wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu jërë ngeen jëf.